Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi bi mooy xadiisu ñaar fukkeel ak juróom. An abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna allaha naka yàlla tayyibun aji teey la laa yaqbalu du nangu illa tayyiba dara aji teey. Wa inna allaha naka yàlla amara digal na al muminina way gëm ña bi maa ci la nga xam ne amara digal na bii ci moom al mursalina ñamu yónni. Fa qaala taala yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha ki laa mi ngi ci suratul mu'minun laaya 51. Wa qaala taala yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum kooku mi ngi suratul baqara laaya 172. Tuma zakara topp mu tudd ar-rajul waay yutiilu kooku day guddal as-safara tukki ash'asha di aji fagg axbara di aji fëndooñ yamuddu day tàllal yadayhi yaari loxoom ila samaay jëme ko ci asamaan yaa rab yoo sama borom yaa rab yoo sama borom. wa mat'amuhu te ak lekkam xaraamun aji xaraam la wa mashrabuhu te ak naanam xaraamun aji xaraam la wa qudiya te aña leef ko bil xaraam ci lu xaraam fa anna yustajaabu naka la defi nangoo ñaan la woññal ko. Rawaahu Muslim. Xadis bi it xadis bu màgg la bu mata jàpp lool. Abu Hurayra moo ko nettali moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne yàlla day ku teeye teey ku sell ku laab looloo tax lu teey lu sell lu laab rek lay nangu. yi bàyyi ko ci doomu aadama yi daal la ca teey sell laab rek la cay nangu ndax sell gi mu sell ak teey gi mu teey moom yàlla. mooy nag sunu boroom la mu digal yonente yi ñuy jëfandikoo lu lew loolu la digal rek ñu gëm yàlla ñu yemoo ci képp. sunu boroom la mu digal yonente yi daal ñuy jëfandikoo ci lew ñuy jëfandikoo lu lew lu teey noonu la ko digalee ñu gëm yàlla ñu yemoo ci ndax jëfandikoo gu lew gi mooy tax ñu mën a jëf ju baax. dañuy wax ne loo lekk rek moom ngay jëfa booy lekk lu araam jëf ju xaraam rek ngay jëf booy lekk lu dagan nag lu baax ngay jëf booy lekk lu lënt it lu lënt rek ngay jëf. daal di jàng yaari laaye yooyu laaye bu njëkk bi nekk ci suratul mu'minun suñu borom ne yéen yonente yi dee leen lekk lu teey lu lew di jëf lu baax. yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha. waxaan nag ci suratul baqara yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum yéen ñi gëm yàlla it di leen lekk ci lu teey li nga xam ne wërsëgal nañ leen ko la teeyut nag ngeen bàyyi ko sori ko. kon loolu day firndeel li mu wax ne sunu borom la mu digal yonente yi ñuy jëfandikoo yu lew moom la digal rek ñi gëm yàlla ñëpp góor ak jigéen ñëpp rek yemoo ci. ku baax ki nag bi mu waxee lii daa jàll di waxtaane waa joo xam ne foo ko fekk rek day tukki. An-Nawawi sax ne muy firee tukki bi mooy mën naa nekk tukki jaamu yàlla lu mel ne aj Màkka ba siyaare ku baax ba jokk mbokk ba yu ni demee. moom daal foo ko fekk rek day foo ko fekk rek ma ngay dang-dangi di sonn boo ko gisee sax day fagg mooy kawaram coqati ko dema dem ba melaw karaw yi sax daal di soppi ko ngir tukki bu metti bi ak sonn gi muy sonn. foo ko gis na muy tàll ay loxoom naan suñu borom defal ma nangam di ñaan rek yaa rabbi a'tini kada aw isrif anni kada defal ma nangam musal ma ci nangam. yonent bi ne te fekk la muy lekk lu xaraam la muy naan lu araam la muy dunde lépp daal lu araam la kooku naka la yàlla nangooy ñaanam. daa dal xel rek waaye ku mel nii war naa xam ne moos yàlla du nangu ak ñaanam. kon lii lu mat a bàyyi xel la nii yonent bi waxee da nga dégg ne jaam bi lu mu sonn ndax xam nga ku sonn moom day nuru ne waris na koo dimbali waaye lu mu sonn bu ca boolee rek di jëfandikoo lu xaraam la muy ñaan lépp yàlla du ko nangu.
kon daa bokk ci sart yi tax yàlla di nangul jaamam bi ñaan muy jëfandikoo lu lew di moytu la lënt ak la xaraam. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.